Assalamu alaikum Sénégal, salam alaikum diaspora bi. Begenen kul ñewati ci facette yi ak anecdote yi. Ah di wax ni assalamu alaikum diaspora kul ñi ngi siar. Dëkk bi tojna. Tay nak bo gisé la revue de presse de Roubaix, je veux que on parle. Mais qu'est-ce que sera la course sera? Je me demande une question. Répondre aux questions dans les commentaires. Couvre-feu sera quoi ici au Sénégal? Sera fait des stress pour les citoyens? Le couvre-feu sera tout mouranquer les gens? Le couvre-feu sera faire mourir les gens? Le couvre-feu sera faire le divorce? Vraiment, couvre-feu, il y a un peu de temps. Mais la courbe, ça sera rien de tout ici au Sénégal. Des fois, nga tak maximo boko také mu melni fosse benen bi ci top moy sénégalais yewu len ñaari boy yi nek fi ci quartier kar mu lembe rew mi yina ñak fayda siri yow wali dañi liggey dem len wuti lolen am loloy deug uti len lolen am lolou moy deug siri job wali ñom ñanga seen liggey di liggey waye nit ñi dañu nekk di commentaire nan walé lé si di lé ñu xolal sénégal bu ñu la dëgg dañu ñak fayda boss ñak fayda bi ngeen ñak fayda moy ñaar nit ñu liggéey ngeen top ci di commentaire outil lool lo leen def benen bi ci dess moy si di job walé ak kullu musicien dañu wara xamni musique bi waye yeen kaleen la nga xamanteni yalla gëremuko musique kulluhum la la ko la wax ni musique arab na day dul ko la wax ni musique arabul day dul kulluhum nak la wax musique kulluhum ku koy def ba dieta tumo billahi bo dewe da nga melni firawna waaw la nga xamanteni amul ngeureum ak yalla ngeen ci lekante ni ci xel vraiment vous foutez au cul et vous foutez à moi tel des imbéciles bon sang benen bi ci top moy pa yi nga xamanteni ñoy serigne tariyakh yi la wax serigne tariyakh yi genn ci youtube bi ak télé bi ñu leen publicité ñu mëna fat lepp xuraba ñamata do wa be pestroma keur xol muy teuf teuf yi ku mënul am doom bu ju ki liggey dem no xor yeena mëna fat lepp corona bi gisuma kenn genn billahi wallahi bu corona bi jexé ku fi genn naan mëna fa ki mat comme d'hab waaw mou len fonto ni deug neexul fer business moy mom la yalla may lu ma ken ndax bour du fer nun du fer waye nam yam xam nga goor day nam ba mat top ci xalé yi ha waaw mom yalla ko sagalé waye yalla sagalé nu ñak baña fer taxul wen wo gis japp ko kapat par ki dem ki ma gis moy namp wa pikine mom ferru pa bo mbay ferru e kay pouy ferru zigi malle mom du fer mom borom bal yi mom han par ki dem ki ma fek fe ca place zigi marle ba xale bobu nu dugal ko ci ginaaw ki man dama yakar sa way tiakri layna sa way dafa melni sax ku dag tous bi sanni xala takri lay nan
Awaay bay len bay len tous jigen yi na bay tous ñu jox awaay tous c'est délicieux mais c'est confortable comment vous tous waron am tous wa salam was was deugal ndayam ñeu couper courant bi jaamu tak yow mo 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 de